leen nekk ci réseaux sociaux yi ñu leen di entraîner ci ay débat yoo xam ne amul njëriñ. dama bëgg ngeen wàññi loolu. nekk leen ci terrain bi dem leen wax ak population yi utiliser leen réseaux sociaux yi ci sens bu baax ni ko ñenn ñu bari di ko defee te ñu ràññee leen. suñu mbokk Lamine Niass bi nekk Mbour ci ay sketch yu muy defaat di sensibiliser muy lu am solo. suñu mbokk Anne bu États-Unis nga xam ne dina ñëw bàyyi yitteem yépp nekk ci àll bi dugg gox-goxaan yépp di def travail liggéey sensibilisation ak gën a fësal liggéey bi waaye ay milliers ngeen kenn ëpp leen doole nañu orienté liggéey bi ci loolu ni ko waa mafia kàcc bi ko defee ak keneen loolu la ñu gën a namm ci yéen jamono ji ci liggéey bi nga xam ne moo ñu dese ci fukki weer ak juróom benn yi nga xam ne ci moom la ñuy dëgmal. nekk leen ci terrain bi dem jëli ngone yi nga xam ne ñoom ñépp seen xol ñun ñoo ci nekk parce que gone yi dañoo yeewu de jàng connecté xam li xew ci àdduna. ñi woowe primo inscrit yi parki dem bi ma jaaree Ndar gis naa ni waa jeunesse patriotique du Sénégal ci diir bu gàtt préparé nañu 1000 jeunes yoo xam ne préparé nañu lépp ba pare utal leen kayit ba nga xam ne suñu ubbee inscription yi ñu yóbbu leen ñu inscrire. loolu mooy liggéey bi. ñii dañoo jeexal ba pare waaye nag xam nga ku jóge ci immeuble 20e étage di daanu taseeg yow nga nekk ci 15e étage di yéeg boo seetaanee ba mu jàppandu ci yow yéen ñaar yéenay àndaat ci suuf. kooku boo ko séenee mu ñëw da ngay waaf tafu ci mur bi bàyyi ko mu romb tranquillement ndax mënoo ci dara. foofu la ñu toll ak ñii c'est une page tournée dootuñu suñu nawle kon nañu concentré wu. benn objectif lañu am mooy le peuple sénégalais te peuple bi peuple bu yeewu la li ko firndeel mooy élection locale li ko firndeel mooy élection législative li koy firndeel bu soobee yàlla mooy élection présidentielle. ma ànd ak yéen nag ci dara di ko wax kilifa yépp di ko dégg jàmm lañu bëgg li ñu liggéey ba egsi fii ba am ci yaakaar googu dundaat ci li ëpp ci sénégalais yi. waaye law sax ba nekk léegi yaakaaru Afrique du ñu nangu kenn ku ko dakkal ku yaakaar ni di nga làqatu ci gannaaw état wala ci gannaaw justice wala ci gannaaw gendarmerie wala ci gannaaw loo bëgg xëy dakkal ko da ngay nax sa bopp. moo tax ma leen xeex bu jotee dinañu xeex waaye jamono ji jamono liggéey la jublu leen ci liggéey bi bàyyi leen ñoom ak saaga yi ak xaste yi ndax loolu moo leen dese. bis bu ne nañu wër ci plateau yëpp di saaga ak di xaste ku jeexal takk liñ naan gémmeen guy nàcc du wax jàmm. koo xam ne yaa ngi woon ci 65% fukki at ci gannaaw tey munoo am sax 45% yu mat kooku jeexal na takk te bu ñuy continuer gëm naa ni 20% sax pour moom ko ci réew mi dina jafe ndax ñépp xam nañ ni càccum élection moo leen jox 46% waaye amuñu ko. kon bu ñu nit ñi nax bu ñu yóbbu ci loo xam ne du suñu priorité bu ñu yóbbu ci loo xam ne du suñu yitte nañu nekk ci liggéey bi. lii mooy li ñu santaane li ñu namm ci yéen commencé nañu liggéey boo xam ne ay échelle la mooy bu ci njëkk mooy tabaxaat parti bi. am na lu ñu ci def lu am solo ñépp mënuñoo nekk ci instance su parti yi mais ma wax sénégalais yépp ni ki ma ëppal solo man ki ma ëppal solo ki ma gën a naw man mooy koo xam ne jox ñu benn ndomb tànk ci parti bi te bis bu ne mi ngi xëy nekk ci mbirum parti bi kooku mooy militant. ñépp mënuñoo nekk ci instance yi mais nekk ci instance taxul nga ëpp valeur ki nekkul ci instance yi. kon bu ñu nangu liñ doon jooytu feneen ak feneen di ñu dab te ñi ngi sant yàlla amagul mooy waxu maa waroon nekk fii li tax kii duggul fii déedéet. ñun suñuy tànn amul kenn koo xam ne dañ laa xool ci parparloo wala ci péete déedéet dañuy jàpp def li ñu yaakaar ni lii baax na ci parti bi. boo amee nag téeméeri doom yor juróomi tàngal yoo war a séddale léeg-léeg mu xaw a jafe kon yooyu bu ñu ci kenn tardel
waaye liggéey bi day wëy mooy dañ leen waxoon ni renouvellement du sommet à la base fii rek semaine bii di ñëw dinañu lancer opération yi lépp luy structure de parti coordination départementale section communale ba ci cellule li ci mandaam jeex dinañ ko yeesalaat defaraat ko ba mu gën a méngoog li nga xam ne moom la ñu soxla ci weer yi ñuy jëm ba keroog ñuy dem congrès au mois de juillet